الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. gannaaw bu ñu sante suñu borom ñaan mu defal ñu tawfiix defal ñu taysiir defal ñu najaax ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci suñu téere bi ñu tuddee Riyaadu Saalihiin bi nga xam ne al imaamu Abu Zakariya Yaxya ibnu Saraf an-Nawawi ad-Dimashqi moo ko taalif ci lépp loo xamante ni luy jëriñ nit la ci àdduna ak alaxira. téere boobu nag dañu fas yéene di ci jàppalante ak yéen fas yéene itam yi ci nekk ci ay thèmes ñu génn ci lu mu néew néew nit ñi mën cee jëriñu. borom téere bi nag ki taalif téere bi mooy imaam Abi Zakariya Yaxya ibnu Saraf an-Nawawi ad-Dimashqi. defe naa ni gëstukat yépp xam nañu kan la, xam nañu itam fi mu jaar ci wàllu xam-xam. loolu moo tax ci njëlbeen bi ñu bëggoon na xamaleen teg moom ngeen xam ko, waaye itam ak téere bi mu bind ni mu ko bindee ak itam yan la ci traité ci biir téere bi. li jiitu indi na ci inna lillahi ibadan futanan talaqu dunya wa xaaful fitana nadaru fiha falamma alimu annaha laysat di xayin watana jaaluha lujjatan wattaxazu saalix al amal fiha sufuna. maanaam wone na ci ni yàllaa ngi am ay jaamam yoo xamante ni dañoo fase àdduna ndax fitne yi na ci àdduna. bi ñu xoolee àdduna xam ni daal du kër guy nit di mën a dëkke, dañoo jël àdduna rek def ko muy ab géej, ñu jël seen jëf yu baax def ko muy gaal gi leen di jàll ci seen géej googu. kon àdduna géej la ci ñoom mag ñi nañ ko gisee, waaye jëf yi ñooy gaal yi ñuy jàllee ci biir àdduna googu. moo tax imaam ci téereem bi mu tudd Riyaadu Saalihiin nga xamante ni mooy tool bi nga xamante ni ñu baax ñëpp fa la ñu jaar, wala boog mooy camp d'entraînement bi nga xamante ni fi la ñuy tàggate bakkan yi pour bakkan yi mën a xam seen boroom, pour bakkan yi itam mën a dellu ci seen boroom. ñu bëggoon ci nag njëlbeenoo tey jii ci li mu ubbee téereem tudde ko baabul ixlaasi, bunt bu jëkk bi nga xamante ne moom lu ubbee téere bi mu tudde ko al ixlaas. al ixlaas ñun ñëpp liñ ko miine mooy sellal. lan mooy sellal? indi na ci lu bari, indi na ci ay aaya yuy filistre maanaam liy wone lan mooy sellal. bokk na ci rek wa maa umiru illa li yacbudu llaha muxlisiina lahu ddiina xunafaa wa yuqiimu salaata wa yuutu zakata wa dalika diinul qayim. yàlla nee na ci alquran diggaluma leen lu dul ngeen jaamu seen borom, waaye sellal jaamu ga, julli, joxe azaka, bàyyi xel seen borom, téyel ko diineem jooju. mu waxaat ci alquran ba tey ne lan yanaala allahu luxumuha lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. waaw ne yàlla sax nee na même ci tabaski yi ngeen di def sax yàpp wi intéressé wu ma, waaye li ma ciy intéressé rek mooy ragal yàlla gi tax nga rendi. lu yàlla loolu lay xool, waaye xoolul xarma nu mu toll. loolu day wone rek ci wàllu sellal ni mu amee solo. waaye itam mu waxaat moom suñu borom ni xul in tuxfu ma fi sudurikum aw tubduuhu yaalamuhu llah. yow Muhammad waxal jullit yi nii bu ngeen nëbbee la ci seen biir xol wala ngeen feeñal ko, yàlla xam na ko, parce que yàlla nee na maa nekk ci observatoire ba sëpp seen xol, kon lu nit ki fas xam naa ko. moo tax keroog ci bi ñuy gàddaay yonent bi waxoon saxaaba yi ni leen innama al a'maalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa fa man kaana hijratuhu ila allahi wa rasulihi
fa hijratuhu ila allahi wa rasulihi wa man kaana hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imraatin yunkixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. keroog ba ñuy gàddaay yonent bi ne képp koo xamante ni gàddaay bi ngay def jóge Màkka ñëw Madinatul Munawwar danga koo def rek ngir yàlla am ci yéene bu rafet, yàlla xam ne li ci xol yi. waaye képp koo xamante ni da nga gàddaay si ngir bëgg koom gi fi ne wala bëgg boog am soxna soo fi gis mu tax nga gàddaay, doo am ci gàddaay gi li dul li nga ci yéene. ku ci bëgg alal nga ciy am, ku ci bëgg soxna yi rafet nga ciy am, waaye nag ku ci yàlla tax a jóg nag boo ñëwee fekk fi yàlla bu mat sëkk. loolu day wone importance su sellal ak importance su bàyyi sédd suñu borom ci lépp looy def. loolu moo tax ba ci xare bi yonent bi doon def dafa jékki rek ni saxaabi yi moo de day yéen ñi ñëw ci xare bi am na ñu ñëwul te yéen ak ñoom yéen a tolloo ay yiw ndax seen yéene yu rafet ak bëggoon a ñëw te am ngànt. yonent bi ne leen inna bil madinati rijalan maa sirtum masiran wala xatatum waadiyan illa kaanu maakum. nee na am na ñoo xamante ne ña nga toog seen biir kër ca Madina te dox bu ngeen jéego wala xur wu ngeen dugg génn ko lu ngeen ci am ci yool am nañ ko ñoom. ñu ne lu tax ñu ne parce que am nañu yéene bi waaye nag dañoo am ngànt. ñii am ngànt ñëwuñu moo xam ci feebar la moo xam ci lu mu mën a doon ñook ñi ñëw ñoo bokk yool bi leen di yàlla di fay. loolu ba tey ci importance su sellal, ci importance su looy def sédd ko suñu borom ci la bokk. moo tax yonent bi doon wax saxaabi ni leen ngelawaay day leen xool seen jëf di leen ko delloo ca seen borom, ndax inna allaha la yanzuru ila ajsaamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila xulubikum wa amalikum. parce que nee na suñu borom xoolul suñuy melokaan, xoolul suñuy jëmm, li muy xool mooy xol yi rek. ndax ëllëg sa illa man ata allaha bi qalbin salim la wax. ki ñëw ëllëg mucc mooy ki nga xamante ni yàlla xool na xolam mucc ci ayib ci lépp loo xamante ni nifaax la, wala xolam mucc ci ayib ci lépp loo xamante ni caaxaan la. moo tax yonent bi doon fàttali saxaabi naan leen yàlla xoolul seen yaram yi de, xoolul seen po yi de, xoolul kii daa weex, xoolul kii daa ñuul. yàlla li muy xool ci yéen mooy seeni xol. képp ku jagal xolam, képp ku ëcc xolam te xol day xomaat ni weñ di xomaate. bi ko yonent bi waxee saxaabi yi dañ ko ne waaw xol bu xamaatee lan moo koy ëccaat ba mu leer. waaw xol day xomaat ñu ne ko waaw xol bu xamaatee lan moo koy raxas ëcc ko ba mu leeraat mën a gendeeku leeru yàlla yi. mu ni leen xiraatul quraan wa ziyaaratul xubuur, di jàng alquran foo toll ak itam di dem ci bàmmeel ya di seeti ñi faatu. ndax nee na cell ga ñu nekke, sérieux ga ñu nekke, waaw ak noppi ga ñu nekke, ku fa dem dina la am lu ma la fàttal sa digganteeg sa borom. nga xam ne ñii ni cell tey jii fii ñu ne maag ñoom ñoo ne woon ci kaw suuf ci di dox suñuy soxla, tey ñi ngi nii ci biir suuf. nee na sa xol bu xamaatee nga bëgg xamaat boobu dañ ba muy mën a di jot leeru suñu borom, da ngay faral di jàng alquran wala boog ngay faral di dem ci bàmmeel yi di xool néew yenn ci bàmmeel. loolu li muy wane rek mooy nit ki dafa war di dafa war a sonne xolam, parce que xol mooy li nga xamante ne bu jagee nit ki jog na, waaye itam bu jagul, bu baaxul, bu yàqoo nit ku yàqu na. yonent bee ko waxoon, am na ca seen biir xol benn lumb boo xamante ne bu jagee nit ki jog, waaye nag bu yàqoo nit ki yàqu. looloo tax yonent bi sonne ko. loolu tax borom téere bi itam li mu ci jëkk ci téereem bi mooy al ixlaas, mooy sellal. nit ki lépp lu muy def na ci sellal digganteem ak boromam, na ci xool suñu borom, na jàpp ni payu suñu borom moo ëpp doole payu nit. li mu ciy am ci suñu borom itam moo ëpp la mu ciy am ci nit ñi. kon na ci sédd suñu borom lu ëpp mu ciy sédd jaami yàlla yi. parce que bu ci séddee jaami yàlla yi ëpp ñu sédd suñu borom, yàlla da lay bàyyi yeeg jaam yi. loolu moo tax yonent bi wax naan bari na sax koo xamante ni bu ñëwee ëllëg ak la mu def yëpp dama ko naan daal yow da nga doon def ngir nit ñi wax nañu ko jeex na, amatoo ci benn pay tey. dama la suturaaloon ca àdduna, xam li nga doon def bàyyi la ci biir, tey nag
dinaa la seedeloo lépp loo doon def ci kaw suuf ni ko abdi sama jaam yaa defoon nàngam mu ne ko waaw maa ko defoon de yaa defoon nàngam jamonoy nàngam mu ne waaw mu ne ko maa la ko suturaaloon foofu ba kenn xamu ko tey nag maa nga lay woon sama grandeur te mooy tey dinaa la ko jéggal ba nga xam ni man tey man rek maa mën maa am maa sañ keneen mënul keneen amul keneen sañul parce que al mulku lillahi waaqidul qahaar nguur yàlla rek ko moom kudul yàlla dala caa abal waaye nag bokkoo ci loolu mooy li jiitu ci li ñu bëggoon a waxtaane ci al ixlaas te mooy sellal nit ki bàyyi xel digganteem ak boromam lu muy def mu delloo ko ci suñu borom ndax yàlla nee na digaluma leen lu dul ngeen jaamu waaye nag jaamu gi itam na ngeen ko teg ci fondement boobu ñuy tuddee al ixlaas te mooy sellal te inna al abda ida axlasa qalbuhu yara bi nuurillah nit ki bu sellalee xolam ci leeru suñu borom ci lay gisee loolu mooy thème bu njëkk bu ñu bëggoon waxtaane ci al ixlaas